أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركب سرين توبا بسم الله الرحمن الرحيم منه البداية وإليه الغاية ثم صلى الله وسلم وبارك على من جاءنا بكل آية محمد باري وصحبه وخديمه الوارث منه سره المصون الشيخ محمد بامبا الذي كشف لنا السنة وضاعة من صدفها المكنون وبعد noo ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci nekkuk sëriñ bi ci njaareem ginnaaw ba nu waxtaanee ak yéen ci nekkuk sëriñ bi ca gànnaar ak romb gum jaar jolof nu fas yéene waxtaanaat ak yéen nag tey nekk gu mu nekk njaareem ndax waxtaane sëriñ Touba dafay loo xam ne waxtu wu nekk nu mën ci di jëriñu ndax gaa yu baax yi ko jiitu woon sax te meluñu ni woon ni moom waxtaane leen njëriñ la sakkantuma nag waxtaane ku mel ni Serigne Touba nga xam ne léppam ay kéemtaan la ci biiri kéemtaan léppam njëriñ la ci biir njëriñ ci biir loolu nag sunu dee waxtaane yoonu njaareemam dana leen xamal rekk ne leen njaareem day fukki at la ak juróom am na sax ñuy wax naan ëpp na ko waaye nag li nu gis nun fukk la ak juróom ndax mi ngi tàmbalee ci atum lësësi 1330 ginnaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi jeex it ci wam sasin ndax ci wam sasin ci la ñu indi Serigne Touba kon wam sasin it mooy 1346 kon nag nu daal di jàpp ne rek fukki at la ak juróom yu mat sëkk yoo xam ni manqué wul dara ba mu ko defee nag ngir waxtaane ko dama leen di njëkk a xamal buntu yi moo ko def bu njëkk bi mooy lan moo tax tubaab yi toxale Serigne Touba Jolof indi ko njaareem bu ca tegee mooy yan dëkk ak ci ñan la Serigne Touba jaar ba mu jógee Jolof ba ñëw njaareem ak ñan la àndaloon ceelan ca xam la cay tegee mooy kër gi nga xam ne gii mooy këru njaareem gu mag gi ñu di ko woy kër gu mag kër googu nan la ko Serigne Touba sañce ak lu nekk ca biir kooku yëpp daan ko jéeme waxtaane ak it kër googu ñeenteel bi mooy kër googu lan moo di aw turam dëgg-dëgg ak lu tax Serigne Touba tudde ko woowale tur ak itam kër ga maanaam nan la toll ci wàlluk li ñuy wax ingénierique wàlluk hindasa nan la demee ak yan kéemtaanit ci yenu xamagun moom lañ ci xam yu wér yoo xam ni xew na fa njaareem ak it ci bandat ak ci yan xew-xew ci la Serigne Touba sose maanaam jàkkay wala jumaay njaareem ak it ci bi nga xamee ne 14-18 xare boobu amoon na diggante France ak Allemagne xare boobu doon guerre mondiale léegi tey yan soldaar ak nan la Serigne Touba yebale yooyu la soldaar ca xare ba tukki bi nga xam ne bii Serigne Touba jóge na njaareem tukki ko ndakaaru wuy ji ko borom ndar ba fa borom ndakaaru maanaam gouverneur Sénégal ba kooku it dañ ko fi waxtaane bisub màggaluk Touba gi nga xam ne gi noo ngi ko jublu itam moom it daañu waxtaane lan moo tax sëriñ bi digle ko ak nan la ko diglee naka noonu it amoon na mbooloo moo xam ne dañoo jóge Makkatal Mukarrama jóge Madinatul Munawwara ñëw siyaare si Serigne Touba wax ko seeni tawat Serigne Touba fajal leen ko ñu dellu mbooloo moomee ñi leen jiitu woon ak nañu demee lan ca xamagun daan leen ko wax am na ci yu bari nag yoo xam ne jotagun ko naka noonu it danañ ca teg jumaay Touba ji nga xam ne ji mooy jumaa ju mag ji ci Touba nan la Serigne Touba nan la ko Serigne Touba dénkaane ak nan la ko diglee loolu daañu ko waxtaane fukkeel ba ñett moo di Serigne Touba nan la demee woon ak alxuraan yan coono la daa daj ci alxuraan ca yan ca mën a xam fukkeel ba ñeent moo di yan dénkaan la Serigne Touba mujj dénkaane fii fi njaareem dem Touba la nga xam ne lii mooy la ci mujj nag di fukkeel ba juróom moo di bi Serigne Touba waree ñëw Touba dat ba ak melowa ci ñi ko doon toppatoo
ba indi ko Touba ak nañ ko toppatoo loolu it dañ ko waxtaane loolu mooy mu li ci mujj dañu koy indi nag par ay bande bu jeex rek nu teg ca ba ca des bii nag mooy bande bi ci jëkk nuy waxtaan loolu nag kon su fekkente ne ku mel ni man di gone goo xam ne gi fekki wu ko bëgg ko waxtaane ak yéen fokk mu war leen a jox ya nga xam ne yi barab ya nga xam ne ci la ko jële ndax yooya barab moom doy leen su leen saay wax doyut itam te it barab yu ma la fa wax soo fa demee da nga fekk laa la ca wax bu njëkk ba li ma njëkk di sukkandikoo mooy Minanul Baaxil Xadiim boobu Serigne Mouhamadul Basiiru soo ca demee da nga ca fekk yu bokk ci mbirum Serigne Touba ci yi ma lay bëgg yi ma lay wax wala téere bu ñuy wax Irwaawun Nadiim li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop wala téere bu ñuy wax Minahul Miskiya li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ba tey naka noonu it àndoon na maag mag moo xam ne mii mu sësoon ci Serigne Touba la Serigne Touba taqoo woon ko mu daa fekke di gis Serigne Touba daa ko ca doonale kooku it daana waxtaan may dégg muy Serigne Hamsatu Serigne Hamsatu nag yàgg naa ànd ak Serigne Touba lool ndax àndoon na ak Serigne Touba ci bi Serigne Touba di door a sañ ci Touba juróom-ñaari at yi Serigne Touba di Touba lu ca bari mook Serigne Hamsatu ñoo fi bokk nekk ba ni Serigne bi demee ci géej gi mu ànd ak maam Thierno ba ni Serigne bi ñibbisee mu àndaat ak Serigne Touba teqalikoo wuñu ba bu yëgguloo bi nga xamee ne moom ci boppam denc nañ ko fii fi Touba ci biir loolu it Serigne Amsatu amoon na rakkam ji ñuy wax Serigne Mbacke Jaxate joo xam ne moom it ci li ñuy wooyee gone njaareem yi ci la bokkoon masalan bi Serigne bi sañ ci njaareem moom Serigne Mbacke ci boppam wax na ma ne ma moom la Serigne bi njëkk a tofloo ci gone foofu fi njaareem naka noonu it ku ñuy wax Serigne Mawlaay Bousso ca Gédé ak Serigne Mouhamadul Habib Mbacke moom itam borom xam-xam la bu mag boo xam ne bii ku xam Serigne Basiiru xambul xam nga kan mooy Serigne Mouhamadul Habib moom yi ñoom ñaar nag bi ma amee cëslaay yooyu ba noppi damaa dellu nag bind nag ay laaj yoo xam ne dafa aju ci nekk Serigne bi ci njaareem ba mu nekk fukki laaj ak juróom-ñett ma daldi koy sotti ñaari xaaj bee xaaj ma jox ko Serigne Mawlaay Bousso bee xaaj ma jox ko Serigne Mouhamadul Habib Serigne Habibu Mbacke dal may tontu ci mbind ma dem ak sama tànk ca Gédé fekke fa Serigne Mawlaay Bousso muy wax may dégg di bind bi ma yegsee li ma Serigne Mawlaay Bousso tontu ak li ma Serigne Habibu Mbacke tontu bi ma ko seetee ci benn dat képp ci la ñu wute benn dat képp ci la ñu wute te mooy datu màggal gi loolu kon ci cëslaay yooyu ci laa jële lii ma lay bëgg a wax bekkoon lépp lu ma la ci wax xamal ne man fekkewuma ko benn ma gis ñu bind ko wa illaa mag mu ko fekkee woon nettali ma ko kon nag nu dugg ak yow ci li nga xam ne lii moo tax ñu jële sëriñ bi Jolof indi ko njaareem loola kay at mi ñuy wax atum xak sasin tolloog 1325 ci ginnaaw gàddaay gi tolloog 1907 ci juddug Xiisa ci jamono jooju la Sëriñ Tuubaa jóge gànnaar ñëw Jolof tubaab yi indi ko fa def ko fa résidence surveillée téye ko fa ngir bañ mu jaxasoog nit ñi dal koy sañculoo dëkk bu ñuy wax ci yeen Jolof Sëriñ Tuubaa nekk fa ñu tere ko ne ko doo jaxasoog nit ñi lu dul juróom fukki nit képp lañ la may yoo xam ne yii bu mu ko weesu dal koy booleeg buur ba Jolof ba ñu daa wax Buuna Njaay moom mooy ki nga xam ne kii moo daa toppatoo mbirum Sëriñ Tuubaa di ko surveiller fa Jolof amoon na it moom Buuna Njaay amoon na benn jaraafam bu ñu daa wooyee ma xeet jaraaf la woon ju soxot joo xam ne yii sëñ Mawlaay nee na ma daana dóor daana yeew daana def lu nekk ba amoon na sax aw bayit woo xam ne moom sëñ Mawlaay nee na mi ngi ko jëlee ci ab naar waaye ñaari bayit la nee na wenn wala mokkal wenn wa daf koo fàtte wenn wa mokkal nag doy na sëkk cëslaay ci xam le ne ma xeet moomee ku soxot la woon ndax naar ba ma nga cey wax naan yaa rabbana yaasal bilaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna abdika ma xeet yow sunu borom yow mi nga xam ne yaa moom réew yi géej yi ak jéer yi kaw ak suuf yow mi nga xam ne yaa peege lépp ci xam noo ngi lay ñaan nga dox suñu digganteeg saay-saay bi ñuy wax ma xeet la jël nanu kon yaakaar naa ne loolu doy na tegtal ci ne ma xeet ku soxot la woon ci biir loolu itam bi nga xamee sëriñ bi nekk na Jolof dugg siwaat ci réew mi itam ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci ay sëriñ ñépp ñu ci bari dañoo def ñaari xaaj benn xaaj bi lànk wéy ci seen lànk ga di bañ Sëriñ Tuubaa ba tey dal koy iñaane
benn xaaj ba nag suñu borom dimbali leen ñuy jógee nag fa ñu nekk di fekk Serigne Touba Jolof di jébbalu ci moom. ci biir loolu chef yi noonu lañu meloon ci biir loolu tubaab bi la muy garanti diggante Serigne Touba ak nit ñi teewul mbooloo daa fa nekk ndax lu maxee dóor lu mu yeew lu mu toroxal du tee nit ñi di dikk ndax Serigne Touba moo leen ko jaral mënuñoo xam kattan gi nga xam ne gii mooy yeew seeni xol ba di leen indi buum gi leen ñoddi boobal googale buum pexem tubaab bi mbaa pexem doomu aadama mënu koo dagg moo taxoon fokk doomu aadama yi fu Serigne Touba man di nekk ñu fekk ko fa ba mu ko defee nag la muy tiis teewutoon mbooloo ma di fa ñëw di fa bari te tubaab yi nag xam ngeen ne la ñu gën a bañ mooy Serigne Touba mbooloo nekk fa ndax ñoom dañoo yaakaaroon ne li ñu jaar ak Serigne Touba ci géej gi daal metti na metti woo xam ne yu bon na bonaay boo xam ne bii su fekkente ne Serigne Touba jekku na leen rek dana fayu ñu yaakaar ne nag jekku Serigne Touba mi nga aju ci mbooloo mi tase fi moom ñu jàpp ne bu mbooloo mi tasewut fi moom rek Serigne Touba du jekku mbooloo mu loo taxoon nag ñu bañ mbooloo ma tase fi moom waaye nag teewuñu nag mbooloo ma di bari fi moom ba tey ñu daldi ne kon nag léegi ginnaaw nga xam ne xis nañ ko indi ci réew mi te mënuñu koo génnewaat te mënunoo dox diggante ak nit ñi léegi nañ wut benn commandant boo xam ne commandant cercle boo xam ne day doon bu soxot te saay-saay te ñàkki teggin te mën a téye sëriñ bi ñu yóbbu ko fam te it na am xam-xamu nasaraan maanaam daanaka day yor xam-xamu labbe am xam-xam ba mën a natt Serigne Touba ci biir ak ci biti ba mën a xam kàttanug wilaayaam fu mu toll ngir mën a koo garanti ba dox diggante ak nit ñi loolu nag ci xalaati tubaab yi la waaye yaakaar naa ne kàttanug labbe xam-xamu labbe su fekkoonte ne mënoon naa dox ci xam-xamu Serigne Touba kon yaakaar naa ne Serigne Touba du des ci géej gi seenu ñàkk xam rek la ak seenu ndof moom ko defee ñu dal ne kon su fekkente ne am nan boobule tubaab kon dañ koy daal tabb rek def ko mu nekk commandant de cercle seet ci digg réew mi foo xam ne danañ ko fa yóbbu ngir ñu mënees ko dal di yëg lu xew ci moom donte bu tàmbalee préparé yenn soldat rek ñu dal koy yëg fi saa si dal koy fexee mën a dal koy mën a dal di fexee not bala no ëpp doole loolu nag moo taxoon seeni xalaat dëppoo ci ku ñu wax Tiwinoo nag ñu dal koy tabb mu nekk commandant cercle bu njaareem ngir nekk gu njaareem nekk ci digg réew mi ba mu ko defee ñu dal di juboo nag ci ne nañu indi nag Serigne Touba njaareem fi Tiwinoo commandant Tiwinoo ngir mën koo tiye moo dox diggante ak nit ñi jàppoon nañu ne suñu indee Serigne Touba fi Tiwinoo dana ko mën a tiye waaye nag Serigne Touba moom bi nga xamee ne ñi ngi koy waaj indi ci Tiwinoo suñu borom xamal na ko pexe ma dal koy xamal ne ko kat gaa ñi ngi lay bëgg a yóbbu nag fu ñuy wax njaareem waaye nag bu ñu la fa yóbboo la ñuy bëgg mooy yàq sa mbir la ñuy bëgg waaye nag maa ngi lay xamal ne la man kat soo demee njaareem googee fa la sa mbir mépp fa laa koy ubbee nag ndax fi mu toll jeex na sa digganteeg ñoom ci wenn tis wuñu lay tegati léegi de dara di sut lu weesu rek na nga jot nag sa liggéey ca na nga ko bëggee ñoom nag tubaab yi seen mbir jeex na seen kattan jeex na ci réew mi day dellu gannaaw waaye du jëm kanam mukk sunu borom xamal na Serigne Touba loolu yi nag mu daal di bind nag bayit ñaari bayit yi ma la wax def ko muy seere ci loolu yi ma la wax xam ngim xam ne sunu borom xamal na ko loolu bayit ya moo di raamoo masiri ila njurbel la daal la sasin law aayanoo sirrama fi sayri ma raamoo asayru mawtun ala man naasao wa azan wa innahu liya ibqaaun wa ikraamu ña ngay sàkku samak dem njaareem ci at mu ñuy wax la sasi te mooy junni ak ñett téeméer ak fanweer waaye day dañoo xamul secret ba nekk ca biir xam naa ne suñu jàkkaarloo woon ak la ma saa borom dig ca biir demuk njaareem day duñu ko sàkku mukk lu tax ndaxte samak dem njaareem day moo di seenug torox moo di seenug dee mooy seen génnug réew mi ba jeex takk waaye man nag sama dem njaareem mooy sama sax mooy sama dund mooy sama siwug mbir mooy sama tedd nga kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon xam le ne moom xam na la muy fekk njaareem kon ragalu fa am na it ci beneen barab boo xam ne bii daf koy wax di nettali doxinu biir wa ma nga naan jazabani al ahadu ama ak sasin wa qaadani li jasbihi fii la sasi sunu borom mi nga xam ne mooy kenn moo ma ñoddi woon jëme ci moom caat mu ñuy wax ak sasi te ak sasi mooy junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ak benn mu ne suñu borom moo ko ñoddee woon fii ci réew mi yóbbu ko gànnaar ci dat boobu ci la demee gànnaar léegi nag sunu borom moo ma ñoddi woon bu yóbbu ma gànnaar moo ma dellu si Jolof moo tax nag moo ma ñoddiwaat ma dellu siwaat ci biir réew mi
jël bëgg a duggaat nag ci biir ci digg réew mi nag ci at mu ñuy wax la sësi mooy at mu dikkee njaareem kon ci biir loolu nu xamal la ne la xamal nan la ne la bi jaaxale woon nañ ko ci mbirum Serigne Touba ci digganteem ak mbooloo mi ngir jàppoon nañ ne rek mën nañoo dox digganteem ak mbooloo mi waaye suñu doxul digganteem ak mbooloo mi rek kon Serigne Touba dana leen jekku ci xare dañoo yaakaar ne Serigne Touba dana xare ñoom waaye nag loola it nag moo tax bëgg koo mën a jekku ba tey it moo tax ñu indi ko rek njaareem waaye yaakaar naa ne indi ga njaareem it du jur jàmm ci ñoom kon ñu jàll ci bopp ñaareel bi te moo di ni Serigne Touba jógee Jolof ak yan dat la fa jógee ak fa mu jaar baag si njaareem ba mu ko defee Serigne Touba mi ngi jógee nag ca fa ñuy wax ci yeen Jolof ci fajaru gaawu ca njël waxtu njël la yoqe di bisub gaawu la yoqe ci yeen Jolof mi ngi tolloog fukki fan ak ñeent ci weeru muharram ci atum la sësi 1330 mi ngi tolloog fukki fan ak juróom ci weeru janvier 1912 le 15 janvier 1912 moom la Serigne Touba jóge ci yeen Jolof jëm si nag njaareem ba mu ko defee nag ba mu doxee ba génn dëkk ba la Serigne bi door a julli nag suba fajar ndax dafa bañoon génne dëkk ba ci waxtu wu ko nit ñi di yége mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak moom di bari te fekkoon na booba tubaab yi mayuñu ko woon mu ànd ak ñu bari kon nag waaye la muy teel a xëy ba mu daataa sori lu toll ci juróom fukki nit ak ñaar dab nañ ko ci yoon wi juróom fukki yooyu ak ñaar nag juróom-ñetti nit ñii rek laa ci xam moom laa ci xamagun ci lu ma wóor am na ñeneen ñu ma ci xam sax waaye wóor gi ma am ci juróom-ñetti yi la aw ma ko ci ña ca des juróom-ñetti yooyu moo di Serigne Mbacke Bousso ca la woon Serigne Makhtar Bintaloo ca la woon Serigne Hamsatu Jaxate ca la woon Serigne Masamba Diop Sam ca la woon Serigne Mouhamadou Masamba Soxna ca la woon Serigne Mor Roqaye Bousso ca la woon Serigne Ablaye Diop Léw na ca la woon ak ku ñuy wax Moussa Dieng ci njaareem moo nekkoon chef de village ba kooku ca la woon ñooñu daal laa xam ci lu mu wóor ne ñooñu àndoon nañu ca ndax fekk naa ko ci mbind mu wér waaye nag xam naa it ne ëppoon na loola motoon na juróom fukk ak ñaar ña ca des nag laa xamagul ku ca xam ku ca mën a yokk it boo ma dollee ma jël ba mu ko defee nag sëriñ bi nag ba mu julee fajar ca ginnaaw ca tool yi dëkk ba sori ba mu julee fajar ba noppi nag dal lay waraat dal di ñëw nag di dox ànd ak Buuna Njaay moom la ko tubaab bi booleel ngir mu gaw sëriñ bi ba du mën a jaar fenn fudul foo xam ne fa lañ ko jaar loola ñoom ngir sinu ñàkk xam ndax defe woon nañu rek sëriñ bi bu libéré rek daw moom ko defee bi loolu amee ñiy dox nag di dox ba egg nag ci waxtu digg bëccëg bi ñu xamee waxtu digg bëccëg jot na nag la ñu egg si dëkk bu ñuy wax Beljeski ma nga ca Jolof Beljeski googee nag bañ fa agsee fekk nañ fa taalibeb Serigne Touba bu ñu daa wax Jaaji Ndaw moomu soo ko xamut ci gàttal mooy bàyyi Yuusu Ndaw mii nadu ci jumaa ji Yuusu Ndaw moo ma nettali loolu yi fekkoon na it ma fekk ko ci mbind ba mu ko defee Yuusu Ndaw moomu nag baayam bu ñuy wax Jaaji Ndaw moo ganale Serigne Touba foofee fa Beljeski toog na fa julli fa tisbaar ba jullee fa tëkkusaan nag dal fay gonte doxaat baag si dëkk bu ñuy wax Lumbel moom it ma nga sës ca Beljeski soreewuñu ba mu egsee Lumbel nag waxtu timis la fa egsi dal na fay fanaan mi ngi fanaan ci kër maanaam pël bu ñuy wax Fari Kewe pël bu góor la woon bu bari nag boo xam ne bii moom it taalibe la woon fa la Serigne Touba fanaan ba mu fa fanaanee ba jullee fa fajar la fa dal di jógee nag di bisub gaawu di bisub dibéer la fa dal di yokkee nag ci fajar dal di toppaat di dox ba agsi nag fi nga xam ne fii mooy kàddu ballo ji mu agsee kàddu ballo ji nag ci digg bëccëg la fa wàcc kàddu ballo ji googee fa la ko ku ñuy wax Madu Sow fekk Madu Sow nag moo doon seefu Bawal ni Buuna Njaay nekkee woon seefu Jolof ba mu ko defee nag ba nga xam ne Madu Sow gàttandu Serigne Touba foofee nag fa kàddu ballo ji te kàddu ballo ji mooy diggu Bawal ak Kajoor Bawal ak Jolof moo tax Buuna Njaay moom dafa daal di bàyyi foofu Serigne Touba delluwaat Jolof waaye nag Madu Sow nag mooy ki nga xam ne kii moo jëlaat Serigne Touba nag ànd ak moom ba indi ko njaareem ba mu ko defee nag bi nga xamee toog nañ fa nag ba yendu fa ba ngoon maanaam bi nga xamee ne nag egsi nañ fa la daal di ànd nag ki ñuy wax Madu Sow ñuy dox ba jub Touba ci waxtu yor bu dëgër
biñ jubee Touba nag kéemtaan xew na fa ndax sëriñ bi dafa waxoon ne bëgg naa jaar Touba ndax gëj gum fa gëj ak namm gum namm dëkk bi waaye nag bi nga xamee ne jub na Touba mag ñi nee ñu te it am na mbind yu ko saxal sëriñ Xamsatu it wax na nettali na ma dégg loolu yi ma lay bëgg a wax nee na dafa jekki-jekki tudd yàlla moom sëriñ bi ne laa ilaha illa allah ba mu tuddee yàlla dal di wax sëriñ Mbàkke bu su ne ko Mbàkke bu sa xanaa déngali sa borom wax mu ne ko déedéet man ne dégguma ko mu ne ko sa borom de nee na man damaa bëggoon a jaar Touba de ngir namm gu ma ko namm ngir xemem gu ma ko xemem waaye nag sa borom day nee na sama bët rek moom tege ci garab bi Touba sàkkantuma dëkk ba dal di jël nee na sëñ Sut nee na mu daal di jël kaaraam dal koy muur ci ay bëtam ngir bañ a gis dëkk bi dal di wax sëñ Mbàkke bu su ne ko jiital ci sama kanam dal di nañ teggi dëkk ba nag ca penku sëñ Sut tax daana tegtal ne ca wetu kër ñaan Jóob fa lañ jaaree woon dëkk bi ba ñuy jóge Jolof ba ñu doxee nag ba nga xam ne egsi nañu nag ba weesu Touba agsi ci gar bu mag boo rëccee gar bu mag tuuti digganteem ak penkub xaaxira foofu ak guyangu fu goo xam ne gii guy googee ab jullikaay nga fa jullikaay gu boobee fa la Serigne Touba jullee timis keroog dal di wax ne kon ginnaaw weesu nañ Touba nag mën na noo wàcc fii te jul timis foofee fa la Serigne bi jullee timis ba mu jullee timis nag ba noppi nag léegi tey mu dal di waraat dal di wax Serigne Mbàkke bu seyit ne ko kon kat na nga waajal sa kër na nga jitte waajal sa kër te xam ne fa laay dal waaye nag ba mu daataa egg sunu boroom xamal na ko ne ko léegi tey na nga bul dal kër kenn ku dul kër Abdourahmane Lo ba mu ko defee sëriñ bi daal nay wax sëriñ Mbàkke bu su ne ko kat sa borom nee na naa dali kër Abdourahmane waaye nag ba yóbbu bagage bi sa kër loolu ñi koy nettali nee ñu sëriñ Mbàkke bu su daana wax ne sëriñ bi boo gisee mu dema wax loolu dafa yaakaar ne rek ñàkkatal sama kër dana ma naqari moo tax mu di ko wax waaye nag man ndigalul boromam xam naa ne ci lay wéy te it ma it moo ma gënal xam naa ne it bagage bi du fa fanaan ndax bagage fu borom fanaan fa lay fanaan loolu moo taxoon wax nañ ne bagage ba ca guddi ga lañ ko roñ lépp mu dal di dem ba mu ko defee Sëriñ Tuubaa daal di ñëw Darul Alimil Xabiir di ndaam dal kër sëñ Abdourahmane kër sëñ Daam Abdourahmane dal fay fanaan ba mu fa fanaanee nag am na it koo xam ne kii ab taalibe Sëriñ Tuubaa la woon mujj na sax muy taalibe sëñ Daam Abdourahmane ndax moom la ko sëriñ bi mujjoon booleel sëñ Daam Abdourahmane la ko Sëriñ Tuubaa mujjoon booleel ku ñuy wax maa jox sogg moomee bi muy dikk na fa ca guddi ga siyaare si Sëriñ Tuubaa ndax dafa fekkoon mu waaj yoonu Jolof doon bëggoon siyaare ji sëriñ bi Jolof fekk na nag booba sëriñ bi moom mi ngi jëm si nag ci biir réew mi ba mu ko defee nag mu dal di fay jaar ba mu yégée ne sëriñ baa ngi ndaam rek mu dal fay jaar ba mu fa jaaree yor na yetti gëléem gée gëléem ma nga ci saf pepp gée gëléem ma nga ci saf ceeb gée gëléem ma nga ci saf suukar ak warga mu dal di sippi yetti gëléem yépp wax nañu ne ci guddi gi ci la ñu wàcce gëléem yi di ko roñ di ko jaarale ci biir néeg bi sëriñ bi nekk di ko dugal ci wane ko sëriñ Daam Abdourahmane ci biir loolu foofu nag fi ndaam fi la sëriñ bi fanaan wax nañu ne sax am na it foofu benn nettali boo xam ne bii sëriñ Abdou Dieng Balla Fali moo ma ko nettali moo wax ne bi nga xamee ne sëriñ bi fanaan na fa amoon na benn këll boo xam ne aw ñama ca nekkoon sëriñ Touba moo ko yoroon ci guddi googee ba mu ca noppee daf koo ŋaaw jox ko sëñ Daam Abdourahmane ci yooyu jamono sëñ Balla Fali Dieng nag sëñ Daam Abdourahmane moo ko yar nee na nag bi nga xamee ne nag li ko xamal loola nee na maanaam bi sëriñ bi nekkee njëriñ nag ba yàgg la sëñ Daam Abdourahmane jël ay yéreem jox ko nekkoon na nga ko jox soxna Faati mu fóotal ma ko nee na nag mu yaakaar ne soxna Faati Jaxate la ma wax mu yaakaar ne soxna Faati Jalla ma wax ndekk soxna Faati Jaxate la bëggoon a wax nee na nag ma dem nag jox ko soxna Faati Ja mu fóot ko nee na póotit ma daf soxna Faati Ja daf koo naan moo ko xooj ci loxol boppam naan póotit ma bi ma dikkee nag jox sëñ Daam Abdourahmane nag póot mi xamal ko ni ci soxna Faati def nee na mu yéem ko lool jàppoon ne soxna Faati Jaxate fekk na soxna Faati Ja ba mu xamee soxna Faati Ja nag la ko wax ne ko kat tooñ nga ma ndax bugguma woon doomi Sëriñ Tuubaa ji naan sama ñaq wi waaye nag jëlal këll bi jox ko ma ko te ne ko bis ba nga xamee ne la Sëriñ Tuubaa jaar sama kër fa ndaam fa Darul Alimil Xabiir jóge Jolof bis boobee kat ak tey la ko Sëriñ Tuubaa ŋaawoon joxoon ma ko ne ma naa ko barkeeloo kon nag nee ko moom it joxaat naa ko ba baag léegi sama loxo laalu ko fi dama ko bàyyi woon na meloon la mel ñam wacce biir laaluñu ko dara sikku ca nee na bi ma koy jëlee yët ko soxna Faati Ja itam dal koy yéem lool dal koy jël denc ko dal dem ubbi gaalam moom itam génne ca benn kaala
benn kaala sirub sàmba sembe boo xam ne bi daf ko ŋàbb ne ko moom itam de boo demee joxal ba ko lii ne ko moom itam nag jox naa ko ne ko barkeeloo ndax moom itam Serigne Touba ma ko joxoon te ba ma ko joxee ak léegi lalatuma ko fi loolu doxinu biir la woo xam ne wi kenn ku nekk ñoom ñaar dafa bëggoon nax sa morom ba nangul la woon ci moom ba nangul li nga xam ne li jëloon na ko ci yow Serigne Abdourahmane dafa bëggoon a fexe ba ñaqam wii soxna si naan mu fexe ba jaar fu mu ko nanguwaatee waaye soxna si xam na loola benn nanguwul Serigne Abdourahmane nanguwaat ko loolu moom ma xamal ne këll boobu yi ci mooy këll ba Serigne Touba yoroon ba mu nekkee ca guddi gam nekkee woon foofee loolu nag dafee gaar sax waaye ba bët setee nag ba sëriñ bi fanaanee nag ndaam googu nag ba bët set léegi de mu daal fay xëyee nag jullee fajar ba noppi xëyee fa nag ànd ak Modou Sow ñuy dox nag baag si fu ñuy wax ndulo Modou Sow nag booba ndulo la dëkkoon moo doon seefu Bawal waaye ndulo la dëkkoon ba mu yegg see ndulo nag Modou Sow ne ko nag ñaan ko ne ko njëriñ sëritul waaye nag dama bëgg nag nga may ma nu yendu nag sama kër ndax ma barkeelu ci yow bala ngaa jàll nee na sëriñ bi daal koy may daal koy nangu loola mu yendu ca kër ga ba ñu toogee ba nga xam ne julli takkusaan ba noppi nag la fa gonte nag daal di wuti nag njaareem ba mu doxee nag ba tollu ba nga xam ne egg na ci jub njaareem foofu nag fekk na fa tiwinoo commandant ba fekk na fa itam commissaire ba ñuy wax Boursac fekk na fa itam brigadier bu ñuy wax lii ñetti ñii la fa àndaloon ñoo ko doon teertu si wax nañu it am na ci sëriñ ñu njaareem si ñoo ñu sant kanji ak ña ca des ñu am na si ñoo xam ne ñi ñëwoon nañ doon teertu si Sëriñ Touba ci buntu njaareem bi loolu amee Sëriñ Touba nag mi ngi agsi njaareem ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru muharram di bisub altine ci atum la si mooy 1330 ci weeru tam xarit wa ci fukki fan waaye ak juróom-benn di bisu altine la Sëriñ Touba agsi datu tubaab ba moo di 17 janvier 1912 maanaam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier 1912 la Sëriñ Touba agsi nag njaareem tubaab bi nag dal koy jël bu ñuy wax tiwinoo dal koy jël dal koy dugal nag ci benn pukkus bu xat boo xam ne bii léegi te pukkus ba daanaka ab lal sax xëju ca bagage sëriñ bi mënu caa nekk ngir bëgg mën a xatal sëriñ bi ngir bëgg ko teel a mën a xamal rek ne ko nag dañ ma laa dénk te dama laa war a garde war laa jaxasoo ku nit dal koy xamal it ne ko nag fii kat noo ngi lay xamal ne la doo fi balaak moomu fi sa bopp dañ la fee tiyëb jàng maanaam dañ laa forcé pour nga toog file ndax soo balaagee nit ñi dañ lay fekk fa nga nekk te loolu la ñuy bañ kon nag lii mën a nekk mooy fii ngay mën a nekk waaye doo ko mën a génn ba mu ko defee daal ko ne nag na nga seet nag kon ñaata nga soxla ñu nekk fi ma bind seeni tur nga jox ma seeni tur ma bundi leen ba keneen ko fi bëgg a nekk ma ñu mën koo génne sëriñ bi ne ko man kay su fekkente ne yaa may soxlawuma man soxlawuma lenn loo xam ne lii yéen a ma koy may tubaab bi ne ko ah kay fokk nag nga tudd loo xam ne lii rek des na la ko wax des na la ko defal mu ne ko nag su fekkee mënta ñàkk ba mënta ñàkk day ñi may jàngal alxuraan képp laa soxla ñu nekk fi mu ne ko ñooy ñaata lañ mu ne ko fukki nit ak juróom-ñett la ñuy doon maanaam ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñaar fukki nit yooyu ak juróom-ñett mooy lim daa wooyee kax ji nga xam ne yii mooy kaaf ak xaa kaaf gi ñaar fukk la xaa gi juróom-ñett la xaw ma lu mu fi junj ci biir waaye ñi ko daa jàngal alxuraan waxtu wu nekk ñaar fukk ak juróom-ñett la ñuy doon ba mu ko defee nag mu ne ko nag kon danaa la ci dolli ñaar mu nekk fanweer mu ne ko bu la soobee tubaab ba daal di bind turi ñooñee nag dal ko jox commissaire Boursac muy ànd ak brigadier bu ñuy wax lii di fa ñëw di seet si kër ga bëccëg ak ngoon ku ñëw fa fekk te bokkoo ci sa tur bokkoo ci ñooñee daañu la dóor yu metti daañu la toroxal yu metti daañu la génne itam waaye nag la ñuy dóor ak la ñuy toroxal teewul mbooloo mi nekkoon foofa kon nag noonu la Serigne Touba egg see njaareem léegi nag bi Serigne Touba ñëwee njaareem te nekk ci pukkus soos yi te mbooloo mënu ko faa fekk boobee jamono nangoo naa ci Serigne Mbacké Jaxate mu wax ne moom Serigne Mbacké Jaxate Serigne bi daana nekk ak moom ci biir pukkus ba daana fa tëdd ak moom nekk goneem daa ko duyal yi daa ko toppatool daa ko doxal yi ay yónneenam kon nag yaakaar naa ne lépp loo xam ne li Serigne Mbacké Jaxate wax na ko ci nekku njaareem defe naa dana war a wér waaye nag léegi tey ginnaaw ca pukkus ba la nekk te kër gu mag am na kër gu mag nag lan moo ko amal li ko amal nag laa lay bëgg a wax moo di bi nga xamee sëriñ bi nekk na ci pukkus ba yàgg fa nag daana def léeg-léeg mu génn guddi di dox ba yegsi ci barab boobu wu nga xam ne bi mooy barabu bi nga xam ne mooy fi la kër gu mag nekk léeg-léegaa mu guddee fi léeg-léegaa mu ñëw fi yor
ba bi nga xamee tubaab bi yëg na ko nag daf ko dal tere nee na nag waaye tubaab bi itam li mu ko koy tere sëriñ bi daal na koy bàyyi daal nay toog waaye nag mbooloo mi nag xam nañu léegi nag ne sëriñ tubaab mi ngi njeereem fu ne dafay jógee nag di dikk tubaab bi dóor na yeew na toroxal na def na lu nekk ba sonn waaye mënu ci dara mujj gi nag sax far ñuy far di jàng alxuraan ca kaw di jàng xasida ca kaw mujj gi nag jabare tubaab bi mënatula muñ nag coowal taalibe yi mu daal di wax nag tubaab bi ne ko kat fokk nag sëriñ bi ak noo ko mën a sorile da nga ko génne fii ba man ma mën a nelaw ndax seen santé yi mayetuma ma nelaw ba mu ko defee tubaab bi nag daal di wax sëriñ bi ne ko kon kat léegi ginnaaw noonu la demee noo ngi lay jox ndigal ci nga tànn nag ci barab yi nga xam ne moom moo wër bureau bi foo xam ne fii fu la soob suuf su la neex nga wax ko ma may la fa barab nga def fa sanc fa sa kër tubaab bi daal di wax sëriñ tubaab ne ko kon kat may naa la nag léegi nga tànn ci barab yi nga xam ne moo wër bureau bi fu la neex fu la suufam neex ma may la fa nga tànn fa nag def fa sa këru bopp ngir sa taalibe yi mën a noppal sama jabar bi bi nga xamee loolu am na nag fekkoon na sëriñ bi daal di tànn foofu ndax suñu borom xamaloon na ko foofa mbir ndax sëriñ bi ñaare barab yu mu gën a tànn ci barab yi mooy barab boo xam ne bii kenn mësu faa jaamu yàlla barab bu kenn mësu jaamoo yàlla mu dem jaamu fa yàlla loolu mooy la ko gënal te wax nañu ne barab boobu sëriñ Tuubaa ci ñi fa njëkk jaamu yàlla ci la bokk barab ba daal booba ñëwoon na ak jaamu yàlla lool segam masi son na ko faa def it yàgg na ba mu ko defee nag sëriñ bi daal di tànn foofee nag ba mu ko tànnoo nag tubaab bi daal ko koy may waaye bi ko tubaab bi mayee ba noppi maanduk sëriñ bi tax na de dafa daal laaj nag ne ana kan moo moomoon nag barab bi le ñu dal koy wax ne ko barab bi de ku ñuy wax Mody Sidibé moo ko moom ab bambara la woon am na ñuy wax naan ab séréer la naan suufu séréer see waaye xam naa su fekkee séréer see moomoon njëréem it barab moom ku ñuy wax Mody Sidibé moo ko moomoon ndax lii ma leen bëgg a wax lu leer la ndaxte sëriñ Mbàkke Jaxate nee na bis bi nga xamee ne bii ne sëriñ bi njëkk naa taxaw fa suuf sa woolu ci moom barab bi ba mu dikkee booba sëriñ Mbàkke Jaxate mi ngi taxaw sëriñ baa ngi taxaw Mody Sidibé taxaw sëriñ bi laaj ko noo tudd mu ne Mody Sidibé laa tudd mu ne ko ku moom fii mu ne ko man naa ko moom mu ne ko léegi tey dama bëgg day dama fee bëgg kër te tubaab yi may na ma ko waaye nag dama bëgg nag yow mi nga xam ne yaa ma moom suuf si nu seet lan laa lay jox ngir nga mën maa jox suuf si mu ne ko ah dana yomb ndax man suuf si doyeetuma ko dara ndax man màggat laa te gone yi laa amoon ñu nekk fi di bay waaye gone yi léegi tey nangootuñoo bay ba suuf si daanaka su ma soo ko jëlu ci keneen da koy jël mu ne ko kon nag da ngay wax loo xam ne ku la ko jox rek da nga ko nangoo joxe mu ne ko man de yaakaaruma ci sax loo may jox waaye nag kon su fekkee da nga may jox loo ma jox baax na nee na sëriñ Mbàkke Jaxate nee na sëriñ Tuubaa daal koy wax ne ko demal nag ci kër commandant ci njaareem ci kër commandant fopp kuf bañ ko tegoon mu ne ko ay saako nga foofee saako yooyu nga boo ca attan nga ak gàddu ko indi sëriñ Mbàkke Jaxate nee na ma daw ba ma demee ma dal cee gis ab saako boo xam ne bi attan naa ko ma yenu ko ba ma egsee ma daanee ko fi kanam sëriñ bi daal koy jox dal koy tekkilu ay lam nekk ca lami xaalis yoo xam ne yii lami ndàppee li xaalis moo fees moo nekk ca saako ba nee na mu daal koy joxoñ Mody Sidibé ne ko ndax lii jaral na sa suuf mu ne ko tubaarkal lii koy jaral dama ëpp na ko sax mu ne ko kon nag jël ko te jox na suuf si mu daal koy jël bisub keroog sëriñ bi daal di moom minun suuf sa bisub keroog loolu yi saako lami ndàppee la sëriñ Tuubaa jënde tokk boobu ñuy wax buqaatul mubaaraka te dina ñëw ci lan moo tax ñu tudde ko buqaatul mubaaraka sëriñ bi nag dal fay sos nag kër ga ñu dal fay tabax nag dal fay samp ay néeg sëriñ bi nag mi ngi njëkk a sanc kër ga ci bisub dibéer di ñeenti fan ci weeru gàmmo ci atum alsasi 1331 ci ginnaaw gàddaay yonent bi mi ngi tolloog 16 janvier 1914 loola la tollool 16 janvier 1914 moom la date bi Serigne Touba sañce kërum njéeréem gi moom la tollool su la neexee it fu la neex mën nga faa seeti soo gisee fu wër du wuteeg loolu ba mu ko defee nag kër ga nag dal taxaw nekk njéeréem dal fay nekk nag doon kër goo xam ne gi kër gu yaatu la sëriñ bi nag dal di wax tàmbalee woo seex si ñi nga xam ne taalibe yu mag lañ yépp kenn ku nekk nag boo dikkee mu digal la nag ne la nanga fi wut kër wut go ba ñëpp am fa kër la tax mu wax leen loola it dafa wax ne waxtu wu nekk dama leen di soxla waxtu wu nekk da ngeen may soxla
te it bu ngeen nekkee fa sori kon duñ mën a gise kon nag nekk leen fii te bàyyi fere ci tool ya ñuy nekk di liggéey loolu moo gën loolu moo tax këru njaareem dal di sosu waaye nag bi mu sosoo nag léegi tey njaareem la tuddoon lan nag njaareem la tudd ci wolof Jurbel la tudd ci tubaab léegi nag kon lan moo tax nag ñu di ko tuddee wan tur la ko Sëriñ Tuubaa moom tudde tur la ko Sëriñ Tuubaa tudde moo di albuqaatul mubaaraka nan la demee loola moo di bi nga xamee ne nag sëriñ bi nekk na njaareem am na fa nag at moo xam ne am soj dafa xew soj mu metti moo xam ne mii sax am na ñu bari ñu ci faatu am na ku baax ku tedd ku ñuy wax soxna Marema Jaxate koo xam ne ci soj moomee la faatu soxna Marema Jaxate am na lu mu doon ci ku tedd kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa tey di Sëriñ Abdou Lahad am na lu mu doon it ci Sëriñ Sohaybu bu Mbàkke ak ñi ci def soxna Marema Jaxate moomee nag ci soj moomee ci la génn àdduna soj ma nag nekkoon na mu metti moo xam ne mii xewee na ci biir kër gu mag waaye tubaab bi yeex na koo yëg yeex nga ko tubaab bi yéex a yëg nag moo tax ba ko tubaab bi yëgee dafa daal di gaaw ñëw daal di ànd ak li ñuy wax service de Sène ngir ñu war a seet ci ba xam ndax tawat bi nan la demee waaye ba ñu dikkee dañoo daal di jawali ci armeel fa lañ njëkk a dem daal di wàññi ba mel ya fa nekk ba xam ñaata ci faatu mu ñu waxoon na ne motoon nañ ñeent fukki bàmmeel yu bees yoo xam ne yi buñ ko suul démb suul ko tey tàmbalee wër kër yi itam fi nga xam ne fi la mbir mi gën a méttee ba egg ci tund wa nga xam ne yi mooy fa tolloo kër Seex Aydara tey lii ma lay wax bëgg a wax lii ma lay wax itam Sëriñ Mbàkke Jaxate moo ma ko nettali nee na tund woowee fa kër Seex Aydara fa la tubaab ba nag taxaw dal ne na nañ ko wool sëriñ bi te jamono yooyu timis a ngi bëgg a jot ba mu ko defee biñ ndaw li dikkee wax sëriñ bi ne ko commandant moo lay woo te timis di jot mu ne ko boo demee nee ko waxtu bi dafa jot na ma may ba julli ba noppi kooka dem wax loola tubaab bi daal di toog bi sëriñ bi jullee ba eggal nag bay dem ba mu dee ba fekk tubaab bi foofa sëriñ Mbàkke Jaxate nee na ñoo ànd ba mu dee fekk fa tubaab ba la ko tubaab bi njëkk a wax moo di yow de xanaa sa yàlla ju doy kéemaan la ndax li nga ko jaamu lépp sa commandant woo la ba ma la wooyee ba tey sa yàlla mënulaa may nga wujji sa commandant te bàyyi julli gi sëñ bi dal cay tàng dal koy joxar bi ne ko julli gi noo ci yem képp yàlla la bind ma digal ma ko digal la ko nga lank ma nangu ko kon nag sa gàntal gi du ma la egg ci mukk ci teema ko def man waxal li ngay wax su fekkente ne lu la ñor la loolu la sëriñ bi dal di wax tubaab bi ne ko li ma lay doyee kay lii rek la moo di mbas maanaam tawat ji fi xew te tawat ji garaaw lool ba dem nañ ci armeele waññe nañ fa la toll ci ñeent fukki bàmmeel yoo xam ni tey lañ ko suul gis na ni itam wër nañu itam gis na ni leen demee li nga ma jaaxal nga ma nag ndax defoon naa ne lii lu mel nii bu xewee fokk nga yëgal ma ko léegi tey nag yëgaloo ma ko léegi tey nag kër yii yëpp dama leen di taal li ma lay digal nag li ma bëgg ci yow nag moo di na nga ma daal di sàkkal koo xam ne kii na doon chef de village su dëkk bi koo xam ne kii saa yu dara xewee mu di ko wax si ma ko ndax xam naa ne yow amoo soxla ci lenn lu sa borom ba di ma wax si yu mel noonu kon nag na nga sàkkal dëkk bi borom boo xam ne bii moo ci doon sa kuutaay saa yu fi dara xewee mu di ko wax si ma ko bi loolu amee sëriñ bi ne ko wàlluk tawat ji dey maa ngi lay xamal ne la tawat moom jërta yëgal kenn ku dul yàlla ndax yàllaa koy tege te moo koy teggi te ci coobaram la koy tegee ci coobaram la koy teggee te it kenn ku dul yàlla it mënoo ci tawat dara kon nag maa ngi lay xamal ne jër lu ma di la ko yëgal si jëmmi wutal dëkk bi borom nag na nga ma may li feek suba ci waxtu wii soo fi del si waatee danaa la jox turu borom dëkk bi tubaab ba daal tàggate ko Sëriñ Tuubaa ca loolee ñu daal di ànd dem Sëriñ Tuubaa dellu si bi mu dikkee nag bi Sëriñ Tuubaa dikkee ci kër gi nag mu daal di woolu mag ñi kalaasug sëñ Issa Dieng Gueye sëñ Mor Absa Lo ak sëñ Mandumbe ñu bokk toog mu ne leen nag léegi tey tubaab bi nee na naa wutal dëkk bi borom léegi tey nag jox naa leen ngeen waxtaan ci seen biir ba xam kan moo leen doy ngir mu war a yor dëkk bi ba mu ko defee wax nañu ne sëriñ Mor Absa Lo moo daal di wax ne ba ñu génnee ñoom mag ñi di waxtaan sëriñ Mor Absa Lo moo daal di wax ne ginnaaw sëriñ Balla Coro rakki sëriñ Touba la ñoo bokk benn baay te dégg na tubaab te mi ngi door a jóge jaaxal door a ñëw ci dëkk bi léegi tey mën naa waxante ak tubaab yi buñ sàkk kenn ku ñu jox sëriñ Touba ku dul sëriñ Balla Coro moom i le
ba mu ko defee ñu bokk ci juboo ñu dal dikk fi sëriñ bi dal koy wax fa saasa bañ ko waxee mu dal le baax na kon ba suba ba tubaab bi ñëw ba suba jotee nag bi tubaab bi dikkee nag léegi tey tubaab bi dal di teseeg sëriñ bi daal ko ne kat Balla Coro mii sama rakk la noo bokk benn baay te dégg na seeni wax te it doy na mbooloo mi ngir mu yor dëkk bi may doy na ma kon nag léegi tey jox naa la ko ngir mu yor dëkk bi wax nañu ne sax bi nga xamee ne mag ñi dikk na ba wax sëriñ Tuubaa ne ko Balla Coro mën na koo yor sëriñ bi daf leen dëppoo ngeen ci seen borom dal leen na ngeen bind Jurbel ñu bind Jurbel mu ne bind leen Balla Coro ñu bind Balla Coro mu ne safaane leen ko Jurbel mooy Balla Coro juñ safaane Balla Coro mooy Jurbel juñ safaane soo jaaree nii muy Jurbel soo jaaree nii muy Balla Coro mu ne kon dëppoo na ci boromam tubaab bi nag bi nga xamee ne wax nañ ko ne ko Balla Coro mooy moom dëkk bi nag tubaab bi ne ko ban dëkk nag xanaa ginnaaw ëpp dëkk la léegi fokk mu amu tur sëriñ Mbàkke Jaxate nee na sëriñ Tuubaa ne ma gees ne ma demal ci kër gi yët ma fa këyit ak daa ak xalima nee na ma dal dugg ci biir kër gi dal koy indil këyit ak daa ak xalima nee na mu dal di rëdd aw rëdd woo xam ne dafa kuttumbalu dal di bind ci biir rëdd wane haasihi hiyal buqaatul mubaaraka maanaam li mooy pàkk bu ñu barkeel nee na loolu moom la noonu la Sëriñ Tuubaa tuddee al buqaatul mubaaraka am na ñuy wax al madinatul mubaaraka ba nee sax ci jamonoy Lagaran amoon na fi temps yoo xam ne bi ne waxoon nañ bindoon nañ ci këyiti njaareem al madinatul mubaaraka waaye nee na moo gisanteeg Sëriñ Fallu dal koy wax ne ko madinatul mubaaraka jooju ñu bind tey du noonu buqaatul mubaaraka la teyit bi ko Sëriñ Tuubaa di bind maa ngi teew te maa ngi jële woon këyit gaag daaga bu ñu seetee kër commandant ci biir archive yi des na fekk mbindum Sëriñ Tuubaa mamee nee na ba ñu ko seetee ci biir archive ba la muy yàgg-yàgg génne nañ këyit wa ba gisaat ko kon kërug njaareem gi al buqaatul mubaarakatu la ko Sëriñ Tuubaa tudde woon bi mu tuddee noonu nag ba eggal nag léegi tey kër ga nag nan la mel kër gi day bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa mi ngi fi kër ga lépp mi ngi nekkoon di lu carré ci diggante 313 mètres 313 mètres carré la woon loolu nag soo ko seetee li mu lay jox mooy 97 969 mètres carrés 97 969 mètres carrés loolu boo ko boo jëlee 313 multiplié par 313 loolu la lay jox te loolu mooy xam le mètre carré bi nekk ci biir waaye nag ci jamono jin toll kër ga yées na loola ni ma ko xamee it mooy dama faa dem nag damaa dem njaareem ci jamono muy gëstu nekk sëriñ bi njaareem dama faa dem ba guddi ba ñépp tëdd ma dem fa wër kër ga tàmbalee ci lafu penku wi wàññi diggante tri mooy poto yi diggante ñaari poto bu nekk morom ma natt ko mu nekk ñeenti mètre ma dal di wàññi poto yi ba wër kër gi ba mu jeex takk bi ma wàññee poto yi ba wër kër gi ba mu jeex takk laa gis nag ne kër ga léegi tey yées na 313 yooyu léegi tey mi ngi nekk di 320 cib guddaay longueur bi 320 la maanaam yaatuwaay bi mi ngi nekk 300 képp 300 képp la yaatoo mi ngi gudde 320 genn wet gi ñaar fukki mètre la sutee wet gi ci des carré tout léegi mënatul 313 itam loolu nag su fekkente ne bëgg nañu indi ay mètre carré mi ngi tolloog 96000 mètres carrés 96000 mètres carrés 300 multiplié par 320 égale 96000 mètres carrés noonu la toll ba mu ko defee nag kër ga ci boppam bi fi sëriñ bi nekk booba mag ñi wax nañ ne ñetti téeméeri néeg ak fukki néeg ak ñett moo ca nekkoon néeg bu nekk yu ca bari bokk amoon nañ mbaar néeg yu nekk yu ca bari bokk amoon nañ ca biir néeg ba wala ca biir mbaar ma as njaqa nga fa woon mbànd mu mag moo xam ne bi dañ koy duy ba mu ko defee itam mbànd ya dañ koy duy ca biir loolu itam amoon naa néeg bu ne am na lal sëriñ bi def cay mbàjji teg ci ay téere ba mu fees mu di ko pomplaj ko lañ waaye sëriñ mu tëdd ci lal amoon na it bangub dénk ca mbaar ma amoon na it ay basang amoon na yére warga yére café maanaam
amoon na fourne amoon na matt amoon nag niit amoon na ak almet maanaam ak béy boo jamono yooyu béy moo am waaye almet amaguloon jamono yooyu nag néeg bu ci nekk bu sëriñ bi génn rek bu duggee ca ba ca des du yénnee ca bee di ci wuti dara néeg bu mu dugg rek dafay fekk lam fa war a fekk lépp da ko fay fekk mu mat mu ne nag néeg yooyu nag la mu bari woon ca kër ga teewuloon kër ga féex teewuloon itam kër ga neex a nekk bokkoon na it ci kéemtaani kër ga sëriñ bi daf koo xaajoon ñetti xaaj benn xaaj bi mu tudde ko kër saa borooma kenn du fa dugg ku dul jëmmam moom sëriñ Touba te saa yu fay dugg itam saa yoo xamee ni bi ne sunu borom soxlaante na ak moom jamono yooyu la fay dugg genn benn xaaj ba mu tudde ko kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dana fa dugg moo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñennat ci taalibe yi nga xam ne yi àgg nañ dëgg sëriñ Touba yar leen ma àgg dëgg ñooñu képp ñoo fa ñemee fekk sëriñ bi waaye ku dul ñoom ñëwee faa fekk sëriñ bi ak benn xaaj bu mujj bi nag moom la tuddee woon kër boppam kër googee nag fa la daa jaxasoo ak nit ñi nag fa la daa jaxasoo ak taalibe yi ba mu ko defee itam wax nañ ne mbànd ya matoon na ñetti téeméeri mbànd ak fukk ak ñett ña daa liggéey ci bër kër gi itam ñetti téeméer la ñu woon ak fukk ak ñett ci biir loolu kon nu war a gis ne Sëriñ Tuubaa moom ñetti téeméer ak fukk ak ñett dafa taq ci moom ñetti téeméer ak fukk ak ñett yooyu lam ci jublu woon lu war a lool loola ndaxte jooju jamono suñu borom defal na ko muy seen kilifa ñoom ñépp taq gu mu loola tax ñooñu taq ko ba lim bu muy lim ci loolu la koy lim ba mu ko defee nag waxoon naa la ne la liggéeykat yi noonu lañ demee woon ci biir loolu itam bokkoon na ca ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey jumaa ji c'est ça jenn moo jiite woon liggéey jumaa ji naka noonu it ku ñu wax sëriñ Kala Sëy Sadiq moo jiite woon mboolem lu ñu daal liggéey nag ci biir kër ga ci wàllug néeg ya ak wàllug tabax defar ga ku ñu wax saa xewar taalit moo jiite woon wàllug lépp loo xam ne lii lu ñu fay def ci wàllug kuude la diggante jaafire ya ak maxtume ya ak dàll yaag lu ñu fay liggéey ci aw rek ci der rek ku ñu wax saa xewar taal moo ko jiite yore woon na ko ku ñu wax Aboubacar Guèye it moo di ki nga xam ne kii moo jiite wàllu tëgg ga lépp lu Sëriñ Tuubaa daan tëgglu ci wàllu weñ ku ñuy wax Aboubacar Guèye moomu mooy ki nga xam ne kii moo ko jiite woon ku ñuy wax Cheikh Wadiam Sawit wàllu lu ñuy yett moo ko jiite woon ndax Sëriñ Tuubaa dafa amoon lépp ku ñuy wax itam Sëriñ Abdourahmane Lo ak Sëriñ Barama Tani ak Sëriñ Abdul Qadir Sall ñooñu kenn ku ci nekk nekkoon nga di tayorub Sëriñ Tuubaa daa ko ñawal Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne kii ni nga xam ne noonu la daa jullee noonu la daa jaamoo yàlla ci julli ak woor ak yenn mel noonu la daa jaamoo yàlla yi ci liggéey ndax jaamoo yàlla kat ñaari xaaj la benn xaaj bi mooy diggante julli moomu ak i bokkam xaaj bi des mooy fàggulu lew loo xam ne lii da nga ko mën a dimbali ko ba mën caa jaamu yàlla mu ne ba mu ko defee nag ni nga xamee noonu laa liggéeyloo ci mbay rek noonu laa liggéeyloo ci métier ndax mbay fàggu lu lew la métier it fàggu lu lew la ci biir loolu léegi nag defe naa ne mën nanoo dugg nag ci kéemtaan yi nga xam ne xam nan ko muy yu xewoon ca biir kër ga kéemtaan bi nga xam ne bii mooy biñ ci mën a njëkk a wax rek gisoon nañu ne mbànd yooyu yépp ñett téeméer la woon ak fukk ak ñett fanweeri nit ak ñett ñoo ko daa root bis bu set wala par ñetti fan yu ne ñu root ko waaye mbànd yooyu kat amul kenn koo xam ne kii kuy doomu aadama koo xam ne kii da nga ca naan ñett téeméeri mbànd ak fukki mbànd ak ñett ñetti fan yu nekk fanweeri nit ak ñett root ko waaye buñ koy root si dañuy fekk mu jeex te kenn du ca naan nit doomu aadama du ca naan nangoo naa ci ñi nga xam ne ñii daanañ ko root ni ki sëriñ Cheikhu Mbàkke ni ki sëriñ Madike Gajaga sëriñ Cheikhu Mbàkke wax na ne bi mu nekkee ci njaareem di fa gan ñu boole ko ca rootkat ya ne root na bis ba wàcc mu dal dem ci menn mbaan nag tànq ca naan dem nag ca fanum ñaareel ba sëriñ bi daal di taxaw ca taatu mbànd ma daal di woote ñoom ñépp ñu dikk bi ñu dikkee mu bi mbànd bi ne leen mbànd bi ana kan ci yéen moo ko laal ñu ne cell nee na mu waxaat ko ñu ne cell mu waxaat ko mu nee na moom ma ne ko man
mu ne waaw kay xamoon naa doomu aadama da koo laal moo tax moroomi mbàndam yi jeex te moom jeexut xanaa xamulee ne ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo mbànd mi ñooy jëfandikoo ndox mi soxlawuñu leen laal ci dara lépp lu ngeen laal ñu baal leen ko fa kon nag maa ngi leen di dénk bu leen laalati mbànd yi mukk sama mbànd yi na ngeen ko fi bàyyi na ngeen yem ci di ko fi root di ko fi bàyyi waaye bu ci kenn naanati dal ne na ngeen ko ngecc ba mu set ngeen raxas ko mu set te ngeen daal dem rooti ko ba mu fees te bu leen ci naanati loolu nag kon lay naan mbànd yi noonu xamuñu ko waaye nag ñetti téeméeri mbànd ak fukki ñett daal ñetti fan yu nekk ñu root ko te buñ koy root si buñ koy duy si duñ fekk dañ koy fekk mu jeex te itam doomu aadama du ca naan kooku kéemtaan la bokk na ci kéemtaan yi itam moom Serigne Touba bi nga xamee ne mi ngi door a sañ ci njaareem nee na fekk naa ci kër sëñ Mor Mbay Cissé mbind moo xam ne Serigne Aliou Sey ci lañ ko jële Serigne Aliou Sey ci bëkk néegi Serigne Touba yi ko jege woon fi njaareem la bokk nee na ci njëlbeenu njaareem sëriñ bi dafa bindoon wax ne man Serigne Touba danaa sax fi njaareem gi la fukki at ak juróom caatum juróom-benneel ma ci laay fiy jóge ci laay jóge njaareem dem Touba li ko waral nag moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ma fee gane si ci jamono yi nga xamee ne bii ne maa ngi door a sañ ci dëkk bi ci bis bu njëkk ba bis gaaw bis bu diwéer bi nga xam ne ci la sañ ci kër gi rek la fa yonent bi ñëw nee na am na fa ak moom fukki fan ak juróom yoo xam ne yi génnul kër ga nee na nag fukki fan ak juróom yooyu mu fi am nag te génnul kër gi moom ci laa xamee ne may dinaa fi am fukki at ak juróom door a génn kër gi door a dem loolee bi ko Sëriñ Tuubaa bi ne daf ko jox Aliou Sey ne ko nag bul ko seet mukk ndara da nga maa dégg Touba saa yoo gisee ma ñibbi Touba rek booy boo nga seet nga dindi ko nag te seet ko nee na Sëriñ Aliou Sey daal ko defu téere teg ko nekk ak moom ba nañu yóbboo sëriñ bi Touba ba noppi bi nga xamee ne yëf yi jeex nag ba eggal nag bañ noppi ci mbir moomu ba jeexal Sëriñ Aliou Sey xelam ne yàlla ci téere bi maa koy dem teppee nag ba mu ko teppee la fekk Sëriñ Touba bind ci loolee waaye ci biir loolu Sëriñ Aliou Sey xamutoon lu nekkoon ci biir téere bi boobu ñaareel bi moo di Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop am na bis mu nekk njaareem nekk fa ca daara ja di bind ba mu jàgg muy xalaat nag bàmmeel ak xataay ba ak diisaay ba ak Munkar ak Nakiir ak seen naqari deret ga ak seen coxot ga ak seen ñaawaay ba ak seen raglu ga muy xalaat nag bu ñu ko laajee lan lay mën a tontu ak naka lay tontoo mu wax bayit wi le layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani cey man de maa bëggoon a xam ana lan mooy doon sama tontu nag saa yoo xamee ni bii ne dugal nañu ma ci bàmmeel ba Munkar ak Nakiir di ma laaj bu keroogee lan lay war a mën a tontu daal su ma ko xamoon kon dina baax nekk ca loolu di ko xalaat nag ba ay xoñam di génn ci diggante boobu nag nee na mu dégg kuy kiit ci biir taw bi di daw dikk bi ndaw li yegsee fekk na ko mu sës ci bunt bi mu daal di wax ne ndaw la wax ne yéen ñii di bind sëriñ bi nee na ci kenn ñëw wuy si ko nee na ma sës moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na ma sës ci bunt bi ne bërit daal di ànd ak moom nu dëggee ci biir taw bi ba ndawee bekk ci sëriñ bi yëkkati ak xasida ne ma xasida gii mooy doon sa tontu saa yoo xamee ni bii ne fekk nga njooñee xasida googa nag mooy xasida gi mu tënke min lawhil mahfuus xasida googa min nii liman lahul wujuud wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam nafaasul baqaayi wal muxaalafa al abdasal xadima la muxaalafa loolu mooy bayit yi jëkk yi nga xam ne moo nekk ci xasida ga mu dal ko jox xasida gi ne ko nag bayit yii nag mooy doon seen tontu képp koo xam ne ki aju nga ci man te sag aju wér nga dëggal sag aju bi lii mooy doon sa tontu saa yoo xam ne dugg ngeen ci bàmmeel loolu it kéemtaan la ndax sëñ ma Lamine Diop ma ngay bind fa daara ja sëriñ baa nga ci biir kër ga kee di xalaat te ñam nekkal xamuñu ko sëriñ Tuubaa nekk ci biir kër ga xam ko ba jox ko tontu loolu yaakaar naa kéemtaan mënu koo kawe bokk na ci kéemtaan yi itam am na genn guddi goo xam ne gii mi ngi xewe ci guddi yi ñuy wax am sasi maanaam junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak benn ne sëriñ bi nee na ahlu badrin di fa dikk rek ba mu bari nee na saa yoo xamee ni bi ne dikk nañ ci fekk ma ci néeg
dal ma fay jëli yóbbu ma feneen jëli fekkaat ma ci néeg jële ma fa yóbbu ma feneen loolu nag tax na ba sëriñ bi waxoon bayit wi le qaddama ni xuddowu man xad jaao bi busharin wa xaqiqa rajaawo maanaam dikku gaa yi nga xam ne ñoo may dikkal ci googale guddi moo ma yëkkatee fi ma nekkoon yóbbu ma fu sori foo xam ne fii nag àgguma fa woon fu sori foo fi ma àgg nag jox na ma mbégte mu wér moo xam ne mii mbégte mu bari la loolu nag tax na ba taxoon na ba nga xamee ne fajar jot na sëriñ bi yeex a julli si fajar ba ñu àgg ci fajar su miir suba su miir bi mu ko defee sëriñ bi ñu noddee ci jàkka ji noddaat a dikkul ba àgg ci fajar su miir ba ñuy bëgg a julli sëriñ bi door a téll buntu bi nag door a egsi nag daal leen di jiite ba eggal ba mu leen jiite ba eggal nag mu leen ku julli ba noppi na nga toog bañ jullee ba noppi ma nag ba toog nag la wëlbatiku nag ne leen lu leen teewoon a julli ñu ne ka danoo soñu toon a julli te dikkuloo mu ne hakasa noonu la ko seen borom bëggee xanaa xamul su ngeen xamoon day li nga xam ne lii moo ma téye woon ba teemaa dikk kon da ngeen sant yàlla bu baax ndax li ko waral moo di ahlu badrin dañ fay dikk ginnaaw moo jullee gee di ma toxal barab bu nekk ñu yóbbu ma ca waaye dikk gañ fa doon dikkat tax na ma àgg nag foo xam ne fii foofee ma àgg foofii ñu ma àggale amul kenn koo xam ne kii mas nga faa teg sa tànk su ma la waxee nag dikku ahlu badrin ci Sëriñ Tuubaa da nga am jiixi jaaxaay yow nitug njorondaay ki ngir jàpp ne loolu ndax mën naa nekk wala mënta nekk waaye kat am na doomi Cheikh Saadu Abihi joo xam ne ji Sidi Mouhamad Cheikh Sidi Mouhamad doon na wax moom mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Sidi Muxtaar Kunti doon na wax ne kaana wa baadu sahbihi ala abi sawi wuróodin wa huwa aqalal maa ubi maanaam ahlu badrin ak sahabatu nabi ak yonent bi daana ñëw di seet si baayam mu ne nag jikkuk ahlu badrin nag ak yonent bi ci sama baay di leen seet si mu ne loolu xel nangu na ko la ko xel nangoo moo di yaram ya moom funux na waaye ruu ya moom déewut seeni ruu déewut kon ruu gi moom ginnaaw déewut war nay man di wëndeelu ruu ku baax du génn kon loolu it lu su war a mën a nangu la ba mu ko defee bokk na ci kéemtaan yooyu itam genn ko dig àllarba goo xam ne gii mi ngi tolloog weeru safar ci am sasin loolu sax mooy yeexe goo xam ne gii sëriñ bi yeexee woon na ko ñëw ci jullit gee nga xam ne yeex naa ñëw ci jullit gee ba ñu àgg ci xaaju guddi gi boo ko xaaji ñetti xaaj ñaari xaaj ya jàll maanaam benn xaaj ba jàll ba mu ko defee sëriñ bi daal di dikk nag jublu si gu gaaw dal di taxaw nag ñu dal di li xam ñu jàng ñu dal di julli mu dal di wax bi mu sëlmalee nag mu dal di jàngulu xasit gi ñuy wax muhyi safaril xaraaj sëriñ Mahamadou Lamine Diop nee na moo ko doon jàng muy jàng nag baax si ci bayt yu ñuy wax xidmatu xayril alamina qad mahat min ni dawaa yel xisaabi fam mahat liggéey bi ma doon liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi ngeen ji bindeef far na sama digganteeg lépp luy nuroog lu ñuy war a régler awmatuma leen lu yàlla seet ba mu egsee foofu nag suñu borom sëriñ bi daal koy taxawloo daal di wax si Mamadou Lamine Diop ne ko taxawal ba mu taxawee mu daal koy wax ne ko jàngal xasida gi ñuy wax taaba safarul xaraaj sëriñ Mamadou Lamine Diop nee na ma tàmbali di jàng baax si ci baana likulli man lahu saada anna nabiyya lii qaada xarxala aada mu egsi ci ne képp koo xam ne ki am nga texe wóor na la ne yonent bi alayhi salaatu salaam jox na ma bis ni ki tey xar baax sunu borom maanaam Sëriñ Tuubaa dal koy taxawloo ba mu ko taxawloo mu dal koy wax ne ko ginnaaw bu ñu jullee timis ba noppi day dañu maa wax ne ma demal ci néeg barab sàngam ma dem ca ne ma na nga tëdd ba ma tëddee jotumaa nelaw sunu borom daal di mel ni dañu maa génne adduna ma yëgatuma dara ba mu ko defee nag sunu borom daal may ubbil nag ay buntam won goo xam ne gii dara desetut loo xam ne sunu borom dana ma ko nëbbu wala lu ma yiir ba ma jàkkaarloog lépp ma jàkkaarloog itam jokkaloo ci lépp loo xam ne lii sunu borom moo ko denc ci diggante ruuxi yonent yi ak ruux yi nga xam ne yi mooy ruuxi anbiya wal mursalin mu ne loolu nag
baaxuk yàlla goo xam ne ku mu neex rek mu jox la loole loolu it ci kéemtaan yi njaareem la bokk na ci kéemtaan yi itam yeex naa julli si ba tey genn julli suba goo xam ne gii mi ngi tàmbalee mi ngi day nekk ci benn bis bi nga xam ne moo jëkk ci jumaada saaniya waaw jumaada loola bi nga xamee ne daanaka jant baa ngi bëgg a fenk ba mu ko defee nag sëriñ bi daal di dikk nag daal di jiiti nit ñi bañ sëlmalee mu woo mbooloo mi ne leen na ngeen sant yàlla bu baax sëriñ bi sant wax alhamdulilahi rabbil alamina wax mbooloo mi ne leen na ngeen sant yàlla yéen itam bu baax a baax mbooloo mi sant mu daal di wax ne leen li ma taxoon a yéex a ñëw day moo di sunu boroom daf maa dale woon bis ni ki tey daf maa dale woon loo xam ne ci liggéey bi la ma ko dale woon ne ma mboolem loo xam ne li bindoon naa ko rek li ko tàmbalee ci asasi ba ci masasi sunu boroom dana ko yéege googee nag nee daf koy yóbbu ba eggi ko ci xaasu rabbina tabaraka wa taala mu ne nag yéege googee nag la sunu boroom doon def bis ni ki tey ngeen bég kon te itam wóor leen ne lépp loo xam ne lii suñu borom mayoon na ma ko ma liggéey ko liggéeyaale woon naa leen ci seen wàll kon nag suñu borom liggéey boobu lépp denc na ko foo xam ne fii dara mënu ko fa yàq